altine ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril 2026 jërë ngeen jëf yéen ñi taataane xibaar yi fii ci seen télévision DBT TV dal leen ak jàmm ci xibaar yi ne tuuti ñu ñëw ak yéen ci yaatal xibaar yi dañ koy daal di doore ak ministre bi yor wàllu bitim réew ci réew Iran di Abbas Araghchi moom nag nee na Pakistan na xamal États-Unis ne lu jëm ci wàllum centrale nucléaire ak détroit d'Ormuz yi nekkul loo xam ne si nag lu ñuy waxtaane la naan nañ def lii wala lee te tamit détroit d'Ormuz bi ñu daal di koy ubbi ba kenn du fay nag loolu yi duñ ca daal di wax Iran nag li tax muy def lii mooy nag day wane ne comme àddina bi def lu la neex moo fi am moom itamit day def lu ko neex lépp lu ko ci mën a fekk nag noppi na ngir daal di koy dékkute nag njëg yi nga xam ne si nag moom mooy amee foofee nag dina mën a tax ñu daal di gën a soqali seenum réew nee na lu jëm ci wàllum situation régionale bi nag liñ ca wax rek loolee leer na te mooy nag bu ñu sañoon Moyen-Orient bi jàmm rek moo fay am na nag benn source buy xamle ne Abbas Araghchi nag nee na waa États-Unis nañ nangu ligne rouge bi nga xam ne si moom lañ leen tegal su ko defee nag Iran mën a waxtaan ak ñoom ci yeneen ni fànn. Journal Axios nee na Israël dugal na ay système de défense aérien ak ay dôme de fer ak i soldats israéliens ngir nag aar Émirats arabes unis ci jamono bi nga xam ne si nag waa Émirats arabes unis ñu ngi leen di jàppale ngir nag ñu daal di sàmm seen espace aérien bi contre missile ak drone yu réewum Iran yi. njiitu Émirats arabes unis bi nag moom nee na Israël seen allié bu dëgër la moo tax nag ñuy gën a dolli seenu diggante. ba tey ci xibaar yi Vladimir Poutine di njiitu réew bu Russie nee na occidentaux na dafa mel ne dañoo daal di fàtte seen défi nee na nag yéen ñoom ñooy ñan nag bay joxe ndigal nee na itamit occidentaux yi amuñu gëdd ci àdduna bi nee na ñoom dañoo fàtte seen place ci àdduna bi nee na nag ñu daal di xaar tuuti nag ci kanam Russie dina leen wax ñoom ñooy kan. njëgu pétrole bi nag mi ngi gën a yéeg li ko waral nag mooy pétrole bi nga xam ne si dañ ko bloqué ci jamono mi nga xam ne si nag États-Unis ak Iran ñi ngi waxtaan nag wàccoon na waaye jamono bi nag yéegaan na. journal Reuters nag nee na ministre bi yore wàllum bitim réew bu Iran nag di Abbas Araghchi nee na Iran ak Oman ñoom ñoo daal di seq détroit d'Ormuz bi ñoom nag ñooy wax ba xam nag bato yi fii la ñuy jaar ba xam dañ koy tëj wala déet waaye kenn waru leen wax ni ñuy doxalee. Oman ak Iran nag ñoom nee nañ amal nañ benn waxtaan bu jëm ci wàllum détroit d'Ormuz bi. France 24 démb dafa xamle woon nag ne Wagner yi dañuy daal di génn réewum Russie ndax Russie dafa am accord ak Touareg waaye nag loolee amul ndax jamono boobu Wagner yi nag ñi ngi jëmoon ca côté sud bi nga xam ne guerre ba fa la gën a tare. jihadiste yi bombardé yi ñu amaloon ca kat yi ca këru général Sadio Camara moom Sadio Camara soxnaam ak ñaari doomam nag ñàkk ca seen bakkan waa AS nag ñoom génn nañ ab communiqué di xamle ne mbir mi dinañ ko daal di jël au sérieux ànd xeex ba am li ñu daal di bëgg. réewum Mali daan nañu amal ab tëju ñaari fan ginnaaw ba ñu daal di ñàkkee seen ministre de défense bi di général Sadio Camara nguur gu benn nag daal di nay génn di ñaawlu mbir mi nee na ñu ngi daal di ñaawlu attaque terroriste yi am ca Mali nee na ñoom nag ñu ngi wane seenu solidarité ak askanu am Mali bi nee na itamit ñu ngi jaale njaboot gi nga xam ne si moom la tiis bi dal ci seen kaw nee na beneen ak noppi na ngir daal di jàppale ñi nga xam ne si ñoo daal di am ay gaañu-gaañ ci attaque bi amoon foofee ca kat yi. ñu woyal ak Oumar Mariko di mi nga xam ne si moo jiite parti SAD yi moom nag daal dina yëkkati ci ay kàddu ci mbir mi nee na li mu bëgg nag mooy élément Russie ak corps Afrique yi nekk foofee ca biir Mali ñu daal di fay génn ndax teew bañ fa teew nag day tax waxtaan du mën a am nee na li mu bëgg nag mooy Mali génn ci li mu nekk te waxtaan mooy tax mu daal di ci génn ci fàttali nag Mali haute gradé yi ñu ngi amal ay arrestation ginnaaw bi nga xamee ne si mbir mi daal dinay am accord africain yi nekk foofee nag te Omar di ko daal di wax nag ñoom ña ngay daal di amal liggéey bu xam ne si nag bu jaar yoon la foofee ca réew ma.
xibaar yi dañ koy daal di jeexale ak général Modibo Koné mi nga xam ne si moo jiite woon service renseignement bu réewu Mali moom nag dafa mujjee ñàkk bakkanam ginnaaw ba mu daal di amee ay gaañ-gaañ yu metti ba ñu yóbbu woon ko ca aéroport ba ngir mu daal di faju di mu gën a gaawee. kon mbokk yi fii la ñuy daal di ngar keppee xibaar yi di leen jaajëfal jox leen dig daje ba suba ak jàmm.